mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi démb comme ni ñu ko doon xaare am nañu ay taw yooyu mi ngi ci région de Kédougou ak région de Kolda ak Sédhiou ay taw yu xaw a am doole par yenn saay digg réew mi nag ay taw yu xaw a yem la ñu am loolu naam ndax am tuuti gàllankoor surtout sama mbokki baykat yi nga xam ne demoon nañu dugub ji parce que bàq bi tooyul mais nag ñu ngi xaaraat ay bis yi di ñëw ak fan yi di ñëw temps bi nu muy évoluer mais li gën a fes daal mooy tekkaaral lañ ko am tey jii jëm ëllëg bool nag ànd nag tàngoor woo xam wàññeeku na bu baax wàññeeku na ci réew mi parce que ñeent fukki degré yu tegal yi ñu doon am mu ngi wàññeeku naam mi ngi côté Fuuta bi xaw naa yokk tuuti ñu xool nataat niir yi ci Afrique sowu jant lan lay joxe ay niir am nañ ko mais ay niir yu xaw a yem mais guusaay bu takku am nañ ko ci digg réew mi niir yooyu nga xam ñàkk na terewul ba tey am nañu ay guusaay boo xam ni am nañ ko ci bët saalum réew mi mën a dem ba ci digg réew mi tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi nu muy demee tàngooru guddi gi na fës lool bu diggante Podor Matam ba côté Bakel Matam dina am ñaar fukki degré juróom-ñeent Bakel am fanweeri degré ñaar fukki degré juróom-benn ñu am ko Podor Dakar boo la xoolee dina am ñaar fukki degré juróom ci guddi gi na am du sedd mais tàngaay bi tamit dina xaw a fës lool ci guddi gi ak Thiès mooy xaw a yem tuuti ndax am ñaar fukki degré ñaar fukki degré ñeent ñu am ko Mbour bu ñu demee ba ci côté Casamance Ziguinchor na am ñaar fukki degré juróom ci guddi gi ak asamaan soo xam ni dina am ay niir yu xaw a yem ndax Sédhiou tamit na am ñaar fukki degré juróom ñaar naka noonu Kolda ak fële ci Kédougou tamit asamaan si dina xaw a niis tuuti ak asamaan su xaw a leer digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine ba côté Tambacounda foofu ñu fay xaar ñaar fukki degré juróom benn ba ñaar fukki degré juróom bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu ajjuma gi lan la ñuy jox tekkaaral boobu dina continuer ba tey parce que boo la xoolee bët gànnaar réew mi ak côté sow réew mi ak digg réew mi ba ci côté Fuuta bi foofu asamaan su leer la ñu am ak jant boo xam ne na fenk bu baax ci bëccëg gi ak tàngoor boo xam sax dina tar lool diggante Matam ak fële ca Linguère ak Podor foofu nañu am ñeent fukki degré ak ñaar ba ca Podor fa ñeent fukki degré ak benn ci fële ca Matam ñeent fukki degré benn ñu am ko Bakel ñeent fukki degré na mat fële ca Linguère mais bu ñu demee ba ci côté sow bi Ndakaaru mooy gën a tane sa na am fanweer degré ak benn côté Casamance bi fanweer degré juróom ñu am ko fële ca Ziguinchor Sédhiou ak fële ca Kolda ñu am fanweer degré juróom benn ak asamaan soo xam ne niis lool ci diggante Ziguinchor Sédhiou ak Kolda niis boobu tam nañ ko am Kédougou ak ñaar fanweer degré juróom benn Tambacounda am fanweer degré juróom benn ak asamaan soo xam dina am jant bu fenk maanaam tekkaaral la ñu am daal ci digg réew mi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tekkaaral lañ ko am ci diggante tey jëm ëllëg loolu dina baax lool sama activité yi nga xam ne dañuy xaar ci digg réew mi ak bët saalum réew mi mais tawee nañ ko xaar maanaam ci ay bis yii di jëm ñu xoolaat bu baax mais asamaan si daal li ñuy ràññee la mooy tàngoor woo xam ni commencé naa am ci diggante Podor Matam ba côté Bakel foofu ñu am fay ñeent fukki degré ak lu tegal mbokk yi loolu lañ leen indi doon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam